topp leen ñu kon ci suñuy émission suñuy reportage lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi ca loola képp la ñuy nekk kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV jëf. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mboolem mbokki jullit yi mboolem mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci weeru mag yi di shahrullahi muharram di am mbégte di leen jotle ay kàddu yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am di tariqatil muridiyya xafisahullah taala wa raa sëriñ bi wax ni ñu ngi woo mboolem ndaw ñi nga xam ni dañuy yëngatu ci xam-xamul islaam ci jàng ak jàngale ak di ko bind rawante nag ñi farewoo Tuubaa gii rawante nag ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci yoonu Cheikhul Xadim bi mu leen woo ci bis boo xam ni bisub teral leen la delloo leen njukkal soññu leen ñaax leen ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moo nekk ci seen kanam waaye sant leen ci lu weesu woote boobu nag mi ngi tolloog altine le 21 août ci këram nga ci Daarul Minam mi ngi tolloog it ñeenti fan wala juróomeelu fan ci weeru safar sëriñ bi da ci woo ñëpp da ci woo ñi nga xam ne melokaan yii ma wax nekk na ci ñoom mooy ay ndaw lan ba noppi yëngatu ci xam-xam rawantaan ñi farewoo Tuubaa rawantaan ñi nga xam ne mooy seen jëwriñ ci yoonu Cheikhul Khadim yi ñoo xam ne sëriñ bi woote bi mu wat nag nekkut wooteb siyaare nekkut wooteb leneen waaye wooteb ay ndaw ñu nekk ci toolu xam-xam farewoo biir Tuubaa gi ñooñee la woo ngir soññ leen ñaax leen ci li nga xam ne moo nekk ci seen kanam waaye sant leen gërëm leen ci li nga xam ne moo weesu kon ñu ngi koy fàttali ñëpp altine 21 août Touba Daarul Minam war a toll ak ñeenteelu fan wala juróomeelu fan ci weeru safar ku ñëw nag di nga fa fekk ay nit ñoo xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi dinañ la dalal tatagal la teeru la lépp lu war ci yow ñu def ko ba waxtu wi nga xam ne ci la sëriñ bi war a génn jàkkaaru mbooloo mi bu jotee sëriñ bi dina génn jàkkaaru mbooloo mi saafanteeg ñoom waaye soññu leen ñaax leen dénk leen ñaanal leen ci li weesu waaye nag sant leen gërëm leen ci li nga xam ne mooy weesu te ñaanal leen ci li nga xam ne moo nekk suñu kanam kon ñu ngi ci woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. topp leen ñu kon ci suñuy émission suñuy reportage lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi ca loola képp la ñuy nekk kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV jëf.